yéenekaay yi. بلطف يا إلهي من له زاد قليل مفلس بالصدق ياتي عند بابك يا جليل. jërëjëf li gën a fees ci boppuk yéenekaay yi tey dama koy tàmbaleeg Sud Quotidien Sud Quotidien moom la mu xëyee ñun tey nee na de dépotoir d'ordures à espace vert vers la fermeture de Mbëbës mu mel ni Mbëbës dañ ko waajal ngir tëj ko ginnaaw ba mu doonee woon fa ñu doon sànni mbalit léegi dañu ko bëgg a soppi mu doon fu ñu aménagé ba mu rafet maanaam fu nit di mën a féexloo moom Sud Quotidien xëyee ko ñun ci xën mu njëkk mi nee na fermeture de Mbëbës le célèbre dépotoir d'ordures du Sénégal pourrait devenir un espace vert doté d'un lac de verdure et d'espace de vie sociale noonu la ko junju moom Sud Quotidien ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar ngir wax ci leneen di Le Quotidien nee na mouvement d'humeur l'État propose son calmant li nga xamante ne moom la calmer yenn ci ay mouvement du bër yëngu-yëngal ak ñaxtu gi nga xamante ne ñu ngi koy nemeeku jamono ji état bu Sénégal ak la mu joxe ci confirmer Le Quotidien xëyee na ko ñun nee na il s'engage à régler la dette intérieure le gouvernement veut un pacte de stabilité sociale pour le 1er mai en tout cas dafa bëgg lépp ànd ak dal ak maanaam déggoo fii ak benn fan ci weeru mai gi ñu jëm di bés bi ñu jagleel wàllum xëy mi Le Quotidien xëyee ko ñun ci xëtam bu njëkk dañoo bëgg a fay bor yi nga xamante ne moom la ñu amee ci état bu Sénégal bor yi mu amee la bëgg a fay wala ñu wàññi ko moom journal bi xëy ko ñun ak gouvernement bi na mu joftee les échos le sport bien fait et effet néfaste li nga xamante ne moo di wàllum tàggat yaram moom les échos xëy ko ñun li mu am ci ngëneel ak li mu am ci ayib moom journal bi xëy na ko ñun nee na Ramadan et carême li nga xamante ne moo di koor geek carême bi mbirum sport tàggat yaram ci période koor ak période carême la ca nekk ci ngëneel ak la ca nekk ci safaan les échos xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi bu ñu sukkandikoo ci coach Marie la normalité voudrait que le sport se fasse toute l'année en tout cas li normal mooy ngay def sport ci at mi yëpp coach Gaël moom nee na nous avons fait une trêve les femmes ont la flemme et les hommes vont jouer au foot waaw kay ñi nga xamante ne ñoo di soxna yi ni nga xamante ne noonu la ñuy def ak góor ñi nga xamante ne waaw femmes yi dañuy def trêve ñoom dañuy noppalu ndax ñi yëngu ci wàllu sport ñi ci bëri dañuy def trêve maanaam dañuy noppalu ci weeru koor gi ñeneen ñi am na ñoo xamante ne dañuy jouer dañuy dem di football yi ngoon gi balaa heure dog di jot wala genre waaye ak la ko war a gunge lépp moom les échos xëy na ko ñun Aminata Fall moom nutritionniste la nee na on mange très mal généralement mais au mois de Ramadan c'est encore pire mais bu ñu demee ba weeru koor ni ñu lekkee baaxul waaye bu ñu demee ba weeru koor day gën a métti les échos xëy ko ñun ci xëtam bu njëkk Diomaye et Sonko annonce des mesures yu fortes yoo xamante ne daal dinañu ko jël ci jafe-jafewu askan wi jamono ji ngir réew mi ak homme d'affaires yi les échos xëy na ko ñun bonne nouvelle boobu lan la journal bi mu ngi ñu koy junj enquête la mu xëy ñun ci beneen xët ci beneen xibaar di ko enquête nee na grand malaise au trésor ca trésor rapport cour des comptes am na lu mu fa yëngal les enquêtes ñëw na ko ñun ci xët mu njëkk mi ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di Vox Populi nee na le président déploie des trésors de charme pour les femmes li nga xamante ne moo di président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence ak la mu génne ngir 8 mars bi jagleel ko soxna yi mu doon lu neex ab buuña boo xamante ne lu am solo la bu ñu sukkandikoo ci Vox Populi lan la bu ngeen demee ci xën mi dina la ci indi leeral Ramadan et carême quand diabète et jeûne arrivent à faire bon ménage diggante ñi nga xamante ne ñoo am diabète ak ba pare war a woor ak koor gi niñ ko war a mën a boole bu fekkee ne war na mën a nekk ak nañu ko war a mën a defee moom Vox Populi ñëw na ci ñun ci xëtam bu njëkk di ñu ko fàttali ci yenn ci ay spécialistes ak lañ ca xamle di professeur Seydou Nourou Diop ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di la témoin ak témoin la mu témoigné nee na secteur aurifère 1500 milliards de francs CFA exportés illégalement du toll ci junni ak juróomi téeméeri milliards ci wàllu or ci sunum réew ñu ngi koy daal di yóbbu ca bitim réew moom le témoin xëye ko ñun ci xën mu njëkk mi maanaam junni ak juróomi téeméeri milliards ci suñuy koppar ci wàllu or ñu ngi koy yóbbu ca bitim réew lu waral loolu le témoin xëye na ko ñun le Sénégal est un pays à reconstruire en tout cas Sénégal war nañu ko defar fi mu nekk nii dafa nekk ci chantier Serigne Abdou Khadre Kébé di sët ci Serigne Saliou Mbacké di président mouvement taxaw jonn ngir mbaax
moom journal bi moo ko xamle. L'As la mu xëyee ñun ci xët mu njëkk mi les chaudes alertes du professeur Seydou Nourou Diop ma leen wax léegi ci diabète ak Ramadan ndax mën nañoo ànd ak nañ ca war a taxawee moom journal L'As mu ñu koy dëggal nee na il n'y a pas de trace de diabète soit on l'a ou on ne l'a pas. ay trace de diabète amul, soit da ngay am diabète wala amoo diabète rek mooy ñenn ñiy wax dama am trace diabète. moom journal L'As mu ngi ñu koy junj ba tey ci professeur ak la mu wax nee na nous avons beaucoup de nouveaux cas de diabète pendant le Ramadan. en tout cas weeru koor dinañu nemmeeku ñu bëri ci ay cas yi diabète. le diabète tue, il faut le savoir. diabète day faat, donc war nañu ko xam ni ñu ciy taxawee ngir seeti sunu bopp. nañu koy defee la profito fayeen yeeg ndaween yi koor gi nañuy lekkee du baax ak kaneen yi. xam nga yaa ngi koy wax sànq tamit ci kii bi si sport bi. waaw yaa ngi wax ñi nga xam ne bu ñu si tolloo koor gi. waaw dañu war a wàññi sport bi. waaw ñenn ñi ni dañuy sport. mais tamit xam nga tamit woor tamit dafa am yoo xam ne da koy laaj de. est-ce que dog ba pare door loolu xam naa ba fi docteur ñëwee dina ñëw moom war nañ ko laaj. léegi yooyu yëpp dama koy dajale. ba docteur ñëw ñu def ci benn émission spéciale. mardi incha allah am ci benn retour. tonton Oustaz Pape Kane Direct News def na direct ci affaire téeméer ak ñaar fukk ak juróomi milliards ci suñuy koppar. le trésor public exempt de reproche li nga xamante ne moo di wàllum koppar ak la ñu ca nemmeeku ci téeméer ak ñaar fukk ak juróomi milliards yi trésor public jamono ji dafa mel ni ñu ngay setal seen bopp wala ñu ngi koy setal ci yeneen i taxawaay lan moo cay njaagam ci mbir jaag gi. Direct News ñëw na ceeg ñun ci xëtam bu njëkk lii quotidien ak la mu xëy ak ñun ci ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi naan lu ji njaag ñoom ñooy njaag di les revers de la polygamie au sommet de l'état. xaw ma góor ñi la xaw ma jigéen ñi nga xamante ne ay polygame lañ am ñaari soxna rawatina nag ci président yi nga xamante ne sunu président ñaari soxna la am sa papa looy ree nee na ci wàllu koor gi ak acte social wala sax bu dul koor waaw acte social yi nga xamante ne ñoom ñu ngi koy def première dame yi ak njeexital gi 2 sorties multi interrogation ñoom seen ñaari génne yi ngir def ci wàllum social bëri na ay laaj yu ci daal di sampu. les deux coépouses se livrent-elles à une rivalité mbaadu dañuy kujjee ci mbirum njëkkante gi ci defar. en l'absence de cadre juridique comment les activités des premières dames sont-elles gérées li nga xamante ne moo di wàllu cadre lu yoon tëral am bu fekkee ne amul ñoom première dame yi naka lañ leen war a taxawale seen wàll naka la ñuy jëlee koppar wala naka lañ war a jëfee ci wetu seeni borom kër waaw lan mooy seen rôle ci seen borom kër ndax saa su nekk di génn la di wane social boobu ñuy def fu ñuy jëlee fonds yi wala lan la ñuy impacté ci gouvernement bi. lii quotidien xëy na ko ñun di ci sampu laaj ci xën mu njëkkam tonton di nga ci ñëw ci biir bu ma paree. l'observateur nee na l'état touché au cœur le trésor public cambriolé état bi nekk nii dafa mel ni dañu ko laal ca biir a biir ndax trésor public dafa mel ni dañ ko cambriolé lu waral loolu l'observateur mu ngi ñu koy junju nee na les malfaiteurs ont ciblé des bureaux stratégiques situés au 2e étage de la direction de l'informatique où les portes donnant sur le balcon étaient restées entrouvertes moom l'observateur xëy na ko ñun ci xëtam bu njëkk ci yenni ñaawteef ak mbirum koppar ak njuuj njaaj foofu la ca trésor public ak càcc ga nga xamante ne nemmeeku nañu ko fa. tribune la mu yegal ci tribune bi di araftuk waa Jamra lance une fatwa contre la loi d'amnistie bi nga xamante ne ñu ngi ko doon ngawti ngawte boobaak léegi ku ci nekk di ci yàb yi ñoom waa Jamra yëkkati nañ ci seenu kàddu ci wàllu reddition des comptes ak seenu xalaat la ñu ca gis que chacun assume les conséquences de ses actes criminels journal bi xëyee ko ñun ci xëtam bu njëkk ba tey nee na comment peut-on amnistier un policier qui a tué volontairement et de sang-froid à balles réelles un manifestant désarmé. laaj baa ngi noonu naka la koo xamante ne nee nañ policier la mu daal di faat koo xamante ne manifestant la te yorul arme ci balle réelle la ko daal di faatee loolu naka lañ ko mën a amnistier laaj la bu daal di sampu jógee ci tribune ñu ne mu nga bàyyeekoo ca Jamra moom journal bee ko xamle. comment peut-on amnistier yenn ci ay fanatiques qui ont terrorisé les populations, détruit des biens publics et privés, assassiné un cocktail molotov, 2 innocentes fillettes. ñenn ñi nga xamante ne toj nañ ay kër yu jàmbur ay bagages yi jàmbur yàq leen li nga xamante ne moomeelu askan wi la waaye tamit faat ñaari xale yu jigéen
ci wàllu cocktail molotov ak yeneen i ñaawteef ñu war leen amnistier ñooñu ñëpp ndax dañ leen war a baal wala dañ leen war a bàyyi ci kaso bi ay laaj la daal yu daal di samp bàyyeekoo ca Jamra Tribune xëye ko ñun ci xën mu njëkk mi ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di point actu la mu def point tey le palais écrit une nouvelle page beneen page bu bees bu mu daal di bind jëm ci les premières dames mu ñuy fàttali Marie Khone Faye et Absa Faye un duo sans fondation ñoom amuñu fondation sur le front de l'humanité mais ñu ngi yëngu ci wàllu humanité ci wàllu social Marième Faye Sall moom femme au foyer la casse les codes moom moo gën a fésal mbirum association geeg yenn ci ay jëfin yoo xamante ne nemeeku nañ ko ci social si woon na lool Colette Senghor ak Elisabeth Diouf affiche la discrétion ñoom dañ ko doon def ci lu kenn yëgul xëy na ci secret ah waaw ci suuf lañ ko doon def Viviane Wade sur les pas de madame Elisabeth Diouf Viviane Wade moom dafa toppoon tànki madame Elisabeth Diouf waaw du Diouf waaw kay le point actu di ñu ko fàttali Daniel Mitterrand et Bernadette Chirac ont-elles inspiré les fondations au Sénégal ndax ñaar ñi dañoo daal di inspiré yenn ci ay fondation ci Sénégal ci première dame yi ak nañuy taxawee ci seen wet yi boroomi kër yi nekk ay njiiti réew point actu loolu la sampu laaj libération la mu libéré les derniers aveux de l'intermédiaire affaire note gonflée ca faculté des lettres ca UCAD échange d'argent et de faveur ci wàllu jëfkatu ñaawteef ak li ni mel la libération libéré ñu ko ci xën mu njëkk mi ak joxuñu baaraamu tuuma la enquête ba daal di révélé ñu dem ci beneen xët l'info la mu informé grand pas de l'état vers le pacte social jéego bu mag bi nga xamante ne état bi daal dina ko teg jëmee ko ci syndicat yeeg patronat geek ñi nga xamante ne ñoo yor réew mi ci wàllu liggéey ngir nag ñu mën a nekk ci jàmm l'info loolu la informé le soleil l'état déterminé à solder le passif jamono ji à purement de la dette intérieure ñu fay sunu koy bor yi nga xamante ne am nañu ko le soleil xëy na ko ñun état bi daal dina jóg taxaw teem ngir matal ko loolu waral muy daal di wooteeg waxtaan yor la mu xëy ñun Ngagne Demba Touré DG SOMISEN nee na Macky Sall doit répondre des crimes économiques et des massacres perpétrés sous son régime kii di président bi fi nekkoon Macky dafa war a tontu ci yenn ci ay ñaawteef yi ñu nemmeeku woon ba mu fi nekkee réew mi quotidien keneen daal di ko feelu ca point E ki nga xamante ne moo di Amadou Ba numéro 2 mbokk ca Pastef nee na une maison de l'État gracieusement offerte à une chroniqueuse la bénéficiaire ne faisait qu'insulter Sonko révèle Amadou Ba bu Pastef journal bee ko xëy ak ñun di joxañ baaraam nee na kii dañ ko war a topp le peuple quotidien nee na l'accusation contre Farba n'est pas prouvée di kaddu yi ki nga xamante ne moo di maître Doudou Ndoye ci mbirum Farba Ngom la ñu koy joxañ baaraamu tuuma laalewu ca taxawu ca maanaam amul leen lu ko justifié ñu daal di ko tëjee ak wàllum tàggat yaram record la mu xëy ak ñun tey Boulaye Dia attaquant Lazio Rome je suis un milieu de terrain offensif en tout cas milieu la boo xamante ne mën naay dugal saa su nekk ndaxte dama bëgg ci kanam damay dem ci kanam waaw j'avance record xëy ko ñun ci xën mu njëkk mi je peux jouer devant comme derrière mën naa nekk ci kanam mën naa nekk ci ginnaaw ñoom Boulaye Dia moo jaay boppam noonu voilà waaw polyvalent waaw moo ko wax noonu ci xët mu njëkk mi looloo gën a fees ci boppuk yéeni kay yi looloo gën a fees yaw sag maa ngi la ko doon junj sànq ci xën mi yaakaar naa li gën a fees bokk na ci fi jamono toll ak ramadan gi koor geek la ñu ci nemmeeku bokk na ci li nga xamante ne moo di peut-être yenn ci ay licenciement dàq gu bëri ji ci secteur privé bi aussi ñu ngi koy dund moom Walf Quotidien xëy kook ñun nee na la fièvre gagne le privé ba ci privé bi sax jamono ji ñu ngay dàq ay liggéeykat nee na lu toll ci téeméeri camionneur daal dinañ leen dàq foofu la ci ICS. yal na yàlla dolli jàmm rek ndax xam nga tey ki nga xam ni fi mu yaakaar fa lay tuuree ñaqam def fa ay jamono wala mu def fa ay at ñu xëy un bon jour rek daal di koy génnee noonu nañu xoolaat daal ndax ñooñu tamit ay boromi njaboot lañu ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo leen war a couvrir nañu leen bàyyi xel xam ni kenn ku si nekk rek fi sa wërsëg nekk nga fay tuuree sa ñaq foofu rek nga am foofu nga yaakaar kon nag ñu bàyyi xel loolu bu baax macha allah beneen beet bu ñu jëlee ñi nga xam ne tey ñooñu bu ñu leen dàqee ndax place yooyu dañ fay delloowaat ñeneen
ak ñi ñu fay delloo ñu doon. waaw ak ñi ñu fay delloo ñan la ñuy doon. ndax expérience bi nekk si ñi nga xam ne ñoom nga fa jëlee. ndax boo fi indee ñeneen doo reprendre à zéro ba keroog ngay am niveau bi nga xam ne moom nga bëgg a am. merci kon nag ñu jéem a naxante ak ñoom. ba kenn ku si nekk rek li si sa wërsëg ñu jox la ko si. incha allah Sud Quotidien moom la mu xëyee bokk na ci mbirum mbëbës nee na dañ ko bëgg a transformer espace vert boo xamante ne askan wi nañ fa mën a di noppalu koo ko féexloo. waaw loolu de xam naa ne moom Oustaz Alioune moom bu ko déggee dina si bëgg loolu. waaw gis nga tonton. boor boobu boo fa jaaree après timis. da ngay yërëm ñi am asma. ndeysaan da nga leen di yërëm. ndax da ngay xool climat bi ni muy mel. ak saxaar si ni nga xam ne noonu lay mel. waaye nag tey bu ñu demee tamit bu ñu ko jëlee foofu transformé ko yóbbu ko feneen. fi ñu koy yóbbu fan lay doon. ndax du doon tamit foo xam ne ay nit ñoo fay nekk. ba muy jur ay lor si ñoom. kon war nañu xool beneen espace bi ñu koy yóbbu. ñu xool foo xam ne du nekk loo xam ne dafay gaañ ña fa nekk. mais fii moom boo fi rombee benn heure bi. moom boo dee asthmatique moom da ngay yëg ni. fii ñi fi dëkk am nañ problème. waa côté boobu moom xam nañ ko waa Yëmbal Pikine nag yenn koñaat yi nekk ci côté boobu moom. ak la ñuy dund saa su nekk ñu ngi ciy araftu booleeg ñeneen ñi nga xamante ne xëy waaw beneen affaire la waaw Hadj Mamour mu ngi koy dëggal bokk na ci yenn ci ay vidéo yoo xamante ne waaw loolu dinañ ci ñëw mbirum mbëbës moom il faut que ñu def ci benn focus incha allah Hadj Mamour ci décryptage de l' actualité xam naa fii ak lundi incha allah wàllu taxawaay ba tey yaw Oustaz muy président yi fi am ñaari soxna foofu moo xam naa ne dina la waaw Pape ci président yi la bokk mooy borom réew mi léegi nga am ñaari soxna ñuy def social nekk président nemeeku nañu ko ci président Abdou Diouf Elisabeth Diouf bu Abdou Diouf macha allah bokk na ci aussi ki nga xamante ne moo di Viviane Wade madame Viviane bu maître Abdoulaye Wade donc madame Marème Faye Sall gën cee fësle moom nee nañ moo génne code bi moo ko gën a yaatal tey jii ñaari mais xam nga benn daam lañ daan am mais bii ñaari daam lañ am ñoom ñaar kan moo ci première dame ak nañu war a taxawee ci wàllu social bi. kan moo si première dame. waaw man xamee ma leen de kan moo si première dame. bon dégg nga maamu nee na ma ku aaye rek loolu la question la de. kan moo si première dame si ñoom ñaar. est-ce que du aawa mooy première dame wala. aaw bi de mooy première dame kan mooy aaw bi. alors ca xam. man dama lay laaj rek de xam nga moo tax ma lay laaj. Absala. mari xoon waaw mari xoon waaw waa daal moom daal lu si mën a nekk rek comme dañuy wax ni taawun la mooy ndimbal la waaw waaye ndimbal loolu tamit li ñuy wax toujours rek ñi ñu koy jox na fekk ñoom ñu moom boobu ndimbal ndax koor moom dañ ni weeru solidarité la ndax nag ñoom tey seen borom kër moo leen di dimbali ñuy dimbale ñeneen ñi si des waaw waaye daal lu mu si mën a doon rek na si askan wi yëg boppam su ñooñu nga xam ni loolu la ñuy dimbalee macha allah ñi koy mérito waaw ñu jox ko it ñi ko mérito mu bañ a doon socialu yaa ma neex comme ni ñu koy waxee saa su nekk ayca Hadj Mamour dañuy daal di dem ci la pensée du jour.